gënu dolel ada ak ciossan ci diwanu Casamance moy li nga xamné lool motax ñu organiser ben festival bu am dolé ci département bu Bindion ay troupe yu bari ñew woné sen man pour assurer li nga xamné lool moy prestation yi ki nga xamné mom mo indi yeuf yi ki di Abbé Camille Gomis don curé ci paroisse Notre-Dame de Lourdes bu Bindiona néna dal festival bi pour valoriser li nga xamné lool moy ciossan ak ada fi ci Casamance tamet li nga xamné lool moy taxawayu ciossan ak ada pour rek jam mëna gëna am doolé fi ci Casamance. Je voudrais partager avec vous cette conviction que j'ai jam ku nek amna ko ci bir xolom ñu ñep dañ na def suñu kent lay katan pour woné ko ci suñu jëf ni woné ko ci suñu wax woné ko ci lepp li ñi def li nga xamné dina jëriñ mbolo sortir par nos paroles à la sortir par nos actes Ben Sagna mom lañu tan rek comme parrain li lay yëkëti comme cadeau pour rafetal mbir mi mais ku nek andi fa manine andi fa ada mais ñu gis troupe mandeng troupe jola ak ñenen ñepp ñeu participer nek ben lool rek li ma jëf fi dama koy rafetlu di ci gëreum ñi nga xamné ñoko organiser di gëreum population bu ñu lay édition bi moy juroom benel édition nek na occasion pour troupe yi goné wone sen man ci li nga xamné lool moy ada ciossan ay activité yi nga xamné liñ su jubal moy gënu dolel li nga xamné lool moy processus de paix fi ci Casamance Amadi Khalilou Djenni, Julien Chor, Radio Télévision Walfadjid.